yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf fa ñaari wata yu mbëkkante ba moxoñoo moom la la yéenekaay xëy teg ci xëtamu njëkk teg ci bind ne li faatu ci réew mi ci accident démb jéggi na dayo décompte macabre juróom-benn nit faatu nañu ci accident ca Oussouye ñaari nit faatu nañu ca Kébémer am na it benn doomu tubaab di touriste français bu faatu démb ci ak lakk gu am ca Parcelles Assainies Le Quotidien nañu accident ba am ca Oussouye benn camion moo daw bu mbëkkante ak benn 7 place juróom-benn doomi aadama faatu ci saasi ñaar jële ci ay gaañu-gaañu libération nañu juróom-ñetti nit ñoo faatu ci réew mi ci benn bés Vox Populi ne ko fukk la ci fan yi ñu génn fukki doomi aadama faatu nañu ci réew mi ne bu weesoo juróom-benn yi faatu ci l'accident ca Oussouye ak ñaar ña faatu ca Ndande ga ca Kébémer am na benn taalibe bu toll ci fukkeet ak juróom bu lab ca Bargny ci benn bassin bu fa wasu ko sim gasoon am na it sa beneen waay bu lab bërki démb ca plage Bata ba ca Tëngéej ba Pikine L'Observateur ne nañu askan wa dëkkee ci boori projet bu TER bi di train express régional amuñu lu leen neex ci projet bi TER bi terre de malheur la ci ñoom loraange yeeg coono yeeg jafe-jafe yu ñuy dund nag mi ngi gën a feeñ ci jamonoy nawet bi ay fiili courant yu jaar fu nekk gàcce fu nekk defaluñ leen ay voies de déviation ak i canal yu ne ŋàpp amuñuy couvert fu ci mel ne ca ginnaaw Rail Nord ak ca Pikine Est yéenekaay bi nañu projet train express régional bi ay inondation yu dul jeex la fa jur Babacar Gueye mi coordonnateur kuréel gémbu ñi TER bi laal ni ñu ci L'Observateur projet train express régional bi dañu ko yàkkamti patamee ko teeyluwuñu ko moo waral mu teg ñu bile coona maire bu ginnaaw Rail Nord di Pape Ndiambé Dieng ni ñu ci yéenekaay bi état bi moo respecté wul ay engagement am journal L'Observateur nañu li tax nag mbir mi naqaree lijjanti moo di waa APEXI ak entreprise bu yore projet train express régional bi ku ci nekk yaa ngi koy jiñ sa morom Macky Sall bu dee wut morom du ko amee ci Khalifa Sall Les Échos mi ngi ñuy wax ne maire Ndakaaru ba woon di Khalifa Ababacar Sall ba léegi yeyul yàbbi ci kàddu yu président Macky Sall yëkkati keroog ca rajo RFI di ca wax ne heure bu ko neexee ci lay may Khalifa Sall grâce présidentielle Khalifa patt gi la ko may moom la ko tontoo ne ba muy gisee ak ay lieutenant sax waxul lu ca jëm lu jëm ci ak nekkam ca kaso ba moom Khalifa Sall Les Échos nee nañu ginnaaw suba ci alxames yi ca la fay def juróom-ñeenti téeméeri fan maanaam 900 jours ay jegeñaaleem fas yéene amal mobilisation bu rëy ngir màggal ko ci Ndakaaru ci Ziguinchor ak ca Ndar Le Quotidien nee nañu gaay yi Parti démocratique Sénégal ya fa Abdoulaye Wade la ñu àndal jox nañu ko bopp nangul ko yeesal yi mu indi ci biir PDS fédération départementale PDS ba ca Ndar Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne nee nañu Karim Wade ñoog yow pikk ak peel rek docteur Cheikh Tidiane Seck secrétaire général adjoint Parti démocratique Sénégal chargé des cadres ne ñu ci Vox Populi li am ci biir Parti démocratique Sénégal banditisme politique la Cheikh Seck ne dama jàpp ne Karim Wade bëggul ko wax dëgg ndax munoo nekk bitim réew ñëw ci réew mi te la ticc nga bëgg a jiite parti bu nekk ci réew mi parti politique dee su ko jiite ci procuration maanaam bëgg a dëkk ci defal leen ma mu ne it secrétariat national bi fi Abdoulaye Wade indi Karim Wade ak i xaritam la ko defal te bu dee ñoom ak ñoom rek gëw ma ne PDS dina jotaat ci nguur gi Cheikh Seck na li am ci PDS guddi yu ñu toll amul kenn ku deretu libéral di daw ci sa yaram nga koy nangu docteur Cheikh Tidiane Seck dem ba di ñu wax ci Vox Populi ne bésub tabaski ci ngoon Macky Sall demoon na seeti Abdoulaye Wade dem na ba ca kër ga Abdoulaye Wade nekk ngir siyaal ko moom Macky Sall xëy na kay la mu fa jële moo ko neexul ba tax ba léegi communiqué wu ci La Tribune nañu Macky Sall ak Abdoulaye Wade bu ñu gisewul tey dinañu gise ëllëg ndax ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru sàttumbar ci la ñu fas yéene inauguré jumaay Masalikul Jinaan te dégg nañu mbakki yu fay mu ne chef d'état yu bari danañu jóge ci sous-région bi ngir ñëw teewee si ko njiiti réew yooyee bu ñu ñëwee ci réew mi force njiit réewum Sénégal di Macky Sall dafay ñëw Abdoulaye Wade it ak li mu def ci jumaay Masalikul Jinaan mënuta wuute bés boobee La Tribune nañu ci fii la jógi ba ne Abdoulaye Wade ak Macky Sall danañu daje ca Masalikul Jinaan Maître Aladji Diouf ak Ousmane Sonko seenub daje du neex Le Quotidien Soleil National L'Observateur La Tribune Les Échos Source A ba ci Libération ñoom ñëpp xëy nañu ci conférence de presse bi Maître Aladji Diouf avocat bu Mamadou Mamour Diallo doon def démb jëmee ko ci coowal 94 milliards yi njiital Pastef Ousmane Sonko doon tuumal ab kiliyaanam Le Quotidien nañu Maître Aladji Diouf dal na ci kaw Ousmane Sonko bu baax Les Échos nañu wax na ne li Ousmane Sonko waxal Mamadou Mamour Diallo dara amu ci lépp ay sos la li ci am moo di ab sàcc di Ousmane Sonko moo tëgg gémmiñam di yuuxu sàcce yi ab sàcc di Ousmane Sonko moo tëgg gémmiñam di yuuxu sàcce yi Maître Aladji Diouf ne Ousmane Sonko dañu ko war a jàpp tëj ko ci kaso bi Source A nañu teg na ci ne Ousmane Sonko dansé public la Soleil National nañu Maître Aladji Diouf yamu ca nee na Mamadou Mamour Diallo dafay porter plainte Ousmane Sonko yóbbu ko ci yoon ndax dafa yàq ab deram ci réew mi waxal ko lu amul Ouzin Keita amatul journal L'Observateur xëy na ci moom ni mu mel moom Ouzin Keita ni muy doxalee li mu jikkoo ba ci ni muy solo lépp la yéenekaay bi boole def ci ab taxaw seetlu ba tax muy laaj ndax Ouzin Keita dañu ko war a arrêté am déet Mame Matar Gueye bu ONG Jamra mel ne ku naan waa L'Observateur Ouzin Keita ku ko arrêté wul mu firi am réew ndax góor jigéen la bu bëgg a dooleel ak ngóor jigéen